RFM. li gën a fës ci yéenekaay yi moom lañ leen di dégtal. ñu tàmbale koog l'Observateur Mouhamed Ndiaye. li mu xëyee moo di mesures yi nga xam ne teg nañ ko mu di ay mesures barrières état ba ko teg moom ci jëm boppam tegewul ci yoon l'Observateur ko bind ndax nee na amul benn texte buy tere nit di dox ci mbedd mi te takkoo masque mu ne ab arrêté la boo xamante ne ji tey bépp citoyen bu mu neex mën ngaa jug attaqué ji ko Cour suprême amaana nga am ci dëgg ndax ñoom ñu ko joxe fa ñu ko wékki du fu wékki l'Observateur dikk nag ñu nit ci rapport d'incident bu bàyyee ko ci kilifa yeme wàllu wiir gërëm gi ci réew mi ay révélation yu yees jëm ci ndaw si ñu ne dafa amee woon coronavirus ñu yóbboon ko hôtel Novotel doon ko faj ña ko doon saytu kenn ca yegg ci kawam l'Observateur dikk ak ñu nit ci wàllu marché du travail ak yenn liggéey yi nga xamante ne ji daanaka wutum teraanga cay bàyyi nit waaye galère ak coono ak xol bu jeex bu ne ña koy liggéey ñoo ngi ko ciy dund. dikk nag ñun moom l'Observateur it ci police bay defub enquête ci jëye jëwoon ca Denver ba juróomi doomi sénégalais faatu ca nee na police identifié na benn suspect bu daw boo xamante ne ji nee nañu mooy ko taaloon appartement ba loolee ñi ngi koy njort La Tribune dikk ak ñun ci rassemblement ñi bañ a soli masque ak it ñi nga xam ne dafa mel ne wopp ji yëgaluñu ko seen yaram nee na jamono ji ñàkkub yar di indiscipline mooy défier coronavirus gi loolee la dikk moom yéenekaay bi nga xamante ne ji moo di La Tribune Source A dikk ak ñun ci ñu amee woppi coronavirus ñu yóbbu leen ca centre de traitement yi ngir faj leen ñu lànk ne duñ fa toog ca Touba la xewe jug dem seen yoon yéenekaay bi nañu fanweeri fugitif ak juróom-ñett ñi ngi ci mbooy gi jamono ji te dañoo woppi coronavirus bañ ne duñu faju Libération dikk ak ñun ci xale bu jigéen bi tuumal benn waay ne ca ña ko doon faj ca centre de traitement bu Novotel dafa yegg ci kawam moom waaje ñuy tuumal tëj nañu ko yéenekaay bii di Libération moo ko bind kon ci xëtamu njëkk lu aju ci ni waa sûreté urbaine def ba ràññee ko ci fanweeri walanteeri Croix-Rouge yi yéenekaay bi dikk na ci nee nañu waa ministère de la santé ak action sociale nee nañu dañuy plainte Vox Populi dikk ak ñun ci kàddu yu bàyyeekoo ci Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général des Tidianes jëm ci coronavirus bi mu ne buñ ci bëggee génn faaw dañuy saraxe ñaan ngir kon tàggoog ji la jàngoro